asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne sunu label TV ci xolu Sénégal rawatina seen émission waxtaan ak askan bi bi ngi leen jagleel àjjuma bu ne ci 21h ci seen chaîne di amati mbégte jàkkaarloog yéen waxtaan ak yéen di nuyu askan bi di nuyu waa diaspora di jiital nuyoo bi ni ñu koy defee saa su ne ci bépp kilifa diine kilifa aada yi bàyyiwuñu kenn fàttewuñu kenn encore une fois ma ànd ceeg équipe waxtaan ak askan bi lu ko rawee Ra Ourey Oustaz Taha ak suñu gan bi chroniqueur de la maison Boubacar Cissé alias DJ Lou ma bàyyi leen ngeen nuyonte ñu dalal ko ba pare DJ Lou ma bàyyi leen ngeen nuyonte ak téléspectateurs yi. Merci beaucoup Penda di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ñi saafo kër gi ci télé sunu label TV di leen jaajëfal bu baax ba di kontaan ci ñoom fu waay mën a nekk rek di la nuyu di la jox seeni wàccuwaay ci émission waxtaanu askan wi di leen jaajëfal bu baax ba di kontaan ci ñoom encore une fois ñi nekk bitim réew si diaspora yi fàttewuñu leen benn yoon di leen jaajëfal bu baax ba di kontaan ci ñoom encore une fois Penda. jërëjëf DJ Ra Ourey. Penda maa ngi lay ziar bu baax soxna Penda comme ni ma ko baaxoo di def yow dafa am ko tax nga tuddee la soxna Penda. yaa ma gën a xam donc moo tax xam nga tur bi sax ñu ma ko sàllal ñu ziar sama waa ji macha allah namoon naa suñu bokk jotaay man ak yow jàkkaarloo xam naa ni tey moom du yomb te lay ñaanal yàlla defal la jàmm ziar aussi tamit fi ma waroon njëkkee muy Oustaz Taha Diop chaque jour rek ma koy ñaanal yàlla yokk ko te it may ko gudd fan ak wéru gu yaram ndax xam-xamam ak ni ko yàlla def macha allah muy dimbali askan wi te am lu ci yàlla wax donc nag ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm te di la ziar bu wér a wér a wér ziar suñu mbokku téléspectateurs yëpp ñu xaar tuuti rek ñu xuusandi ci kanam incha allah. tey dama koy nuyuwaat ci Oustaz 2.0 man daal dama doon défilé keroog rek. accidentellement. ci TikTok bi gis ay coupure waxtaanam ma ne macha allah. waaw. moo ko ñaanoon ay page yu la doon reprendre seen TikTok yi. ma ne Oustaz ngoog waxtaan yi am na solo. ñu demee ba nit yi di ko partagé sant yàlla. alhamdulilah macha allah rabbi Penda ñu bokk sant sunu borom rek ñaan ko. yal na yàlla defal ñu tawfiix amiin ba ni mu ñuy mayee par aljuma ñuy daje ci waxtaan ak askan wi yàlla duñu ko yombalal parce que wér gi yaram moom ko yàlla defal ak fekke dana feeñ ci émission bi nga xam ne tey moom la ñu fas yéene waxtaane suñu thème ku yàlla may fekke ak cant da ciy war ndax ñi fekkewul te gënoo leen ndey gënoo leen bàyyi ndax ko leen jaamu yàlla gënoo leen ëpp fulla ëppoo leen fayda ëppoo leen njëriñ ci réew mi yàlla defal la tawfiix yow nga fekke war nga foo toll rek di ko sant mu bokkaat sant ko bu baax mayaat nañu aljuma daje ñu dajewaat maak yéen ñaan sunu borom yàlla na yàlla nangu jataay wi nuyu bu baax ñu ko bokkal plateau bi Boubacar macha allah di jëlu ñu nuyu ko dalal ko waaye nuyu bu baax soxna Ourey moom it dalal ko ñaan sunu borom yàlla ubbi dënn yi ba li ñuy waxtaan ak askan wi déggoo ko xel te bañ ko digloo seeni xol Penda ñu gërëmaat la bu baax yow ci taxawaay yi ñaan sunu borom yàlla na yàlla gën la dëgëral ñaanal sunu label yàlla yëkkati ko ñaanal directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla taxawoo ko biir ak biti jàppale ko ci liggéey bi may ko ci ndam ñaanal personnel bi yëpp yàlla na yàlla dëgëral leen nuyu na kilifa diine kilifa aada yi waaye nuyu askanu Sénégal waaye nuyu mboolem fu waay ne ci àdduna bi di janoog ñun ciy waxtaan ak askan wi Penda ñu jël tey thème bu am solo war ko waxtaane àdduna soxla nañ ko parce que wolof day wax lu ay di njàmbat arab di wax kullu zamanin maqaal lu ay di njàmbat mooy lu ñu gis mu fes ci pénc ñëpp a ciy dut baaraam arab di wax li kulli zamanin maqaal jamono bu ne la ñu war a wax nañ ko wax parce que moom la tombeel moo tax thème bi nga tànn am na solo su ko defee incha allah rabbi buñ ci xuusee rek li ñu ci sunu diine joxit danañ ko xam incha allah rabbi bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Oustaz ni leeraloon ko encore une fois ci diine mais tamit ci société bi ndax ku doy waar fi toog xam réalité société bi di jëlu boobu tey maa ngi xaar nag vraiment nga déroulé ñu bu baax daal ah. Ra Ourey sama mag ji moo fi proposé woon thème bi
ndax jot nañ fi jàng jamono ji li ma naan on ne refait pas le monde ah dee bi yàgg na fi yàlla suñu borom moo ko def mu jiitu suñu juddu suñu dund mais tamit ñu def taxaw seetlu tey jii gis ni que dëju léegi yi ak peut-être bu njëkk ba am na changement am na différence xëy na tey jii encore une fois di ngeen ne toll nañ ci jamono internet jamono réseaux sociaux ba tax gën na fës est-ce que nit yi ragal nañu dee ragal nañu dëj dem ci dëj filmer ko photo ko statut ko dugal ko ci réseaux sociaux yi ba tey ji di ko jàllale même ci média yi sànq on en parlait DJ avant ñuy toog nga ne képp journaliste média la primeur mooy nga dem seeti information mais nga yaakaar ni que tey ji ak dëgg ni mu mel ak ni mu sensible est-ce que ñun tey ji war nañ solu casquette journaliste rek ne ñu ngi dem par exemple couvrir ko ngir uti information. Penda yow xam nga du ma la wax sa liggéey xam nga ko waaye yow xam nga lan mooy rôle journaliste su ma la ne journaliste lan mooy rôle média. pour te dire am na ñoo xam est-ce que xam nga am na journaliste ñoo xamante ne dañuy dem dëj mais du ñu sa gis néew. dañuy dem foofu mais du ñu sa gis néew wax ma la dinañ ko gisul néew naka nga ko mën a sa caméraman di ko filmer ne ko yow lan moo la tax a jóg yow. li diw moom a tax a jóg jël ci moom information quelle est la différence Penda dëj bu amee démb bu njëkk ba balaa ñu dem enterré ko dañuy taxaw naan kan moo xam ci moom lu baax na nga ko seede gars yi dañuy jóg di ko seede alors lan mooy différence bi di seede ak nga dem interview nit moom mu seede ko lan mooy différence bi nga interviewé ko joxoon ko micro muy wax lu baax ci dem nii ak koo xamante ni imam ne kan moo xam lu baax ci moom nga ko seede waa ji jug taxaw di ko seede lu baax sur place ak kii di dem sur le terrain interview nit ñu wax ko ci lu baax lan mooy différence bi. léegi man journaliste nga ne tey ji man ma dem ci dëju jàmbur ñëw jël yow tey ji sa intervention ak li nga xamal lu baax ki génn àddina loolu lan laa ciy jublu su ma ñëwee pour filmer la jël la ak sama micro c'est pour fësal ko c'est pour mettre ça dans mon média ban intérêt la am. non c'est pas uniquement parce que bu dee waxal lu baax entre famille entre proches mën nañ waxante lu baax nit yi mën nañ ko xamal quel est l'intérêt man tey ji ma ñëw ak sama micro jël sa intervention yow pour aller mettre ça en live sur mon site quel est l'intérêt waaw d'accord Penda boo ko jëlee nga dugal ko ci média xam nga ñu bëri dinañ ko gis. c'est pour que ñëpp dégg ko. pour ñëpp dégg ko mais ak loo xamante ni ku ko seede ci am famille. jóg mu seede ko am famille. mais ñu fa nekk dañuy jóg ne diw de seede na diw di lu baax kooku nettali na ko. nettali na morom diw lii diw de seede na diw lu baax ni ak lii kooku tamit diw bokk yeneen dégg naa ne diw de dafa seede kii génn àdduna seede na lu baax la ko seede mais c'est la même chose. de sa partage. di jëlu mi dama yaakaar ne journaliste yi dañ koy ceebal nettali keneen ki tamit dafa moom chacun à sa manière kii dafa interview dugal ci page am pour nettali maanaam pour ñu gis ko diw dafa seede ci diw lu baax. est-ce que keneen ki tamit c'est la même chose. nettali leen waaw léegi man sama problème mooy. est-ce que yow xamoo ci man xaw ma ci léegi ki maanaam ki ko def moom moo war a wax lii laa ci jublu mais ñun ñëpp li ñuy yaakaar la ñuy wax. dugal na ko ci internet am pour mu am vie diw seede na diw lu baax du loolu la. dëj est-ce que lu ñu war a siiwal la kañ. man c'est ça ma question man benn problème sax la am mooy man DJ Lou wax dëgg neex yàlla moom est-ce que du journaliste yi dañ koo ceebal ñoom Hawa ñoom Fatou Sidibé ñoom Seydina Alioune est-ce que ceebaluñ la rek pour nga ñëw taxawul leen fii parce que am na yoo xamante ne boo koy wax da ngay jéggi yenn charte yu bari yoo xamante ne moom la ñuy wax ci journalisme parce que loolu noonu ngay def yow yàkkamtee fësal est-ce que loolu ci sa éthique la bokk ak ci déontologie bi ngay woote en tant que journaliste am na loo moomul mais nag comme dañuy waxtaane li nga xam te moom moo dugg ci dëj am na bu jëkkoon niñ ko daan taxawee am na dégg nuñ koy taxawee waaye nag dëjub jàmbur. bu njëkk ba lu ñu daan taxawee. waaw non taxawal may ma rek maa ngi ñëw incha allah di nga ma jot léegi bu soobee yàlla. dëju démb DJ Lou yaakaar naa ni ragaloon nga démb wala wala boo comprendre woon carrément le mot diw génn na àdduna xam nga yow comprendre ko woon en tant que xale mais léegi xale yëpp ko xam parce que taxawaay biñ ci am la léegi ak niñ koy manifester. beneen bi ci topp mooy man non si mi ngi fi beneen bi ci topp mooy man en tant que doomu jullit
man en tant que doomu jullit rus naa diw génn àdduna man en tant que journaliste parce que nag dañu duut baaraam journaliste yi rek de mais influenceurs yi ci lañ bokk te yow ñoom ñoo yokk mbir yi parce que ñoo koy def ci téléphone muy dugg ci TikTok li ngay gis tey ji mu bëri ci TikTok bi ñoom ñoo koy dugal lan mooy ngay dem di filmer dëjub jàmbur ba nit ki di jël alalam di fay pour ñu utal ko ay garde corps yu bëri yoo xamante ne kenn du jege dëj bi wala soit di ci wax naka su dul noonu lan mooy nga jege nit ki di ko poser question di jëlu bi nga yëgee ni diw gaañu la ban réaction nga am kan mooy am gis nit ku génn àdduna ngay am beneen réaction bu dul triste loolu kenn du ko laaj. te dogguma la bu ñàkk ba toujours. rôle journaliste bi c'était quoi. il existait des communiqués. bu diw kiiwee ñu tàggee ko à travers communiqué. su nekkul woon ci journaux yi en forme d'écritel ni nga am sa communiqué. wala mu nekk bref kooku présenter ses condoléances. surtout si c'est une personnalité. effectivement. pourquoi maintenant aller chercher yow maa ngi ñëwaat ci yow. non di nga demaat ci moom parce que mooy loolu donc am na yoo xamante ne pour man rafetul en fait bañuma comme ni nga wax nii xam nga démb loolu dafa amoon mais bañuma aussi tamit nit tey jii ñu ne dañu rey nit. wala agression wala dara. loolu c'est différent. am na loo xamante ne c'est très différent ak tey jii benn nit ku siiw wala benn kër jàmbur boo xamante ne am na ku fay liggéey koo xam ne ku am baat la wala cër diw génn àdduna ñu ngi koy gis ci dëju papay Cheikhou Kouyaté bi journaliste yi fa jiitu yaa ngi dégg. kii nu mu tuddati influenceurs yi ñoom ñoo fa jiitu ça ne se fait pas nit du xaawi sutura te am na lu yàlla wax ci néew non mais wuy ma am na lu yàlla wax ci maanaam nit ku génn àdduna xam naa loolu après oustaz dinañu ci dimbali tuuti donc li nga am na yoo xamante ne pour man rafetul du sutura te ki génn àdduna dafa am loo xamante ne moom la yàlla namm ci moom booy dund yaa ngi dund waaye boo génnee àdduna yow mënuloo dara sa bopp li ñu war mooy ñu sàngalu sutura li ñuy wax ku xamul ci nit ki dara bul wax ci moom bul seede ci moom ñi nga xam ne xamal nañ ko lu baax nañ wax ci moom lu baax man loolu laa jàpp bokk en tant que li ma jot a xam mais am na yoo xam ne pour man kenn du ko topp ba mu sës doo dem di filmer ay néewu jàmbur wala ngay dugg ci dëju jàmbur la nga xam li ba ñuy fay nit pour yéen ngeen puus te du tee day am koo xam ne dafay tollu foo xamante fu sori la de la zoom pour rien que pour xam te pourtant tere nañ ko mais nit nag ay dernière voam mooy bu ma génnee àdduna dañ ma defar ci sutura te loolu la jullit bu nekk di ñaan kon nag lan moo tax ñuy wëri dëju jàmbur yi di ko filmer ak di def naka sa dul noonu quand même. oustaz rek xam naa de xanaa rek siiw moo dul jàmmi borom. doy na waar. loolu daal laa man jàngat ci li xew ci réew mi siiw. du jàmm. te tax mooy nit mën na deele ko suul ba ñaanal woyu juram ñu bari duñ ko yëg kon dama jàpp ne siiw moo dul jàmm ci boromam waaye ragal naa ni moom dee bu amee askan wi dee dal ci seen kaw war nañu am beneen vision bu dul sax xalaat li ñuy wax ne ay interview ay médiatisé yooyu warul doon sax ci sunu xel normalement mun na am nag rôle journaliste la waaye damay jàpp ne dès le niveau mu wàcc dès le niveau mu wàcc te warul wàcc de ak ñu ko war a mën a tiit waaw bu ñu waxee dëgg rek dès niveau dafa wàcc du dangereux xam nga lu tax ñun góor ñi dem ci armée yi xam ngeen li may wax dès niveau dafa wàcc bu njëkk boo daan dugg ci ay armée ñuy suul néew doo déggulu yëngatu ñëpp a naan teg parce que dañ ko ragaloon kay boobu mën nam dañ doon yëg dee tey dañoo yëgatul dee rek moo tax ma ñemee nekk ci biir armée sama téléphone sonné ma décroché di wax ak waa bureau naan leen xam naa dinaa ñëw ci kanam dama am ku ñuy suul nangama lu ne nga détaillé ko ci biir armée non li may wax xam ngeen ko góor ñi xam nañ li may wax góor ñi dem armée xam nañ li may wax da ngay nekk ci suul dégg kuy waxtaan affaire u àdduna nga xam ni kii moom xamul li ñuy def yow loolu nga xam ne kii moom xamul lii ñuy bëgg a def nga xam ne yonent bi su daan toll ci ñuy suul néew dañu déglu bu baax buñ ko daan dugal yonent bi day arrière ne buñ koy suul suuf si da ngeen may wax ma wax ak moom tey lañ suuleewul noonu rek mais nañ déglu baax ni ñuy suulee néew
suñ daan suul néew yonent bi day wax ak néew bi diw ñu ngi lay suul mais yëgal ni dangaa dee tukki woo faaw da koy wax loolu bu ñu sottee léegi suuf si bu ñuy wàññeeku di nga yeewu waaye boo yeewoo am na ñaar ñoo xam ñu ngi départ ñu ngi ñëw dëggalal sa bopp de bu ragal te yonent bi yii la daan wax ci bu taxawee ñuy suul ne ko ñaar ñoon ñu ñëw nag doo leen xam doo leen xàmmee raglu nañ neexlu ñoo ñeme balaa ñoo génn armée ñu egsi bu nu ñëwee nag dañ lay laaj kan mooy sa boroom danañ la laaj kuy sa yonent danañ la laaj lu doon sa téere danañ la laaj ci ban diine nga bokkoon maa ngi lay conseil dëggalal sa bopp nga tontu bu ragal de ndeysaan yonent bi faaw day def lii heure bu daan suul nii non mag ñi dañ ko daan def sax léegi lañ ko bàyyi parce que léegi amuñu jot nee nañ wax naa ko ma ne ku yebu góorgóor liggéeyal sa bopp parce que gars yi amuñu jot buñ lay suul dañuy yàkkamti mais yonent bi daan jël temps suul ko wax ak yow parce que xam ngeen lu tax suñuy déplacé wu ñuy ñëw bala ngaa génn armée yi balaa ñu génn armée yi ñi koy laaj ñëw maanaam dee dafa am lu ñu rocc rek ci ki dem loolu ñu rocc ci ki dem moo tax moom xamatul lu xew waaye ñun bis bu ñu tàqali koog moom bu ñu koy suul ñu koy delloo la nañ ko koy delloo mu defee ni feneen la ne day jàpp ne sax daa tukki beneen réew waaye ci lay xam ne ndekete kon man damaa dee moo tax mu naan ko tukki woo dangaa dee waaw kay moo tax mu ne ko tukki woo dangaa dee ci lay xam ne damaa dee kon léegi nag ci lay gis nag lépp li xew dara umpatu ko nag moo tax ki dee bi ñu ko suulee dara umpatu ko dëj bi li fi xew xam na ko parce que gis na lépp moom deewatul ku dee newatul ku dee ñun ñoo wax ni ñi ci armeel yi dañoo dee deewuñu ñun ñi ñu yor ñooy ay néew mais ñi dem ci armeel newatuñu néew faaw la ñu xam ko ki nga gàddu suulu goo ko koo koy néew mais ki ci armeel newatul néew dem na beneen réew bu ñu tuddee barzak voyage na dafa newatul ci réew mii mais ma ngi beneen réew bu ñu tuddee barzak bu fa demee day gis ñëpp ñu ko fa jiitu day dajeek ñoom xàmmee leen xam ni diw mii maa moom ñoo bokkoon famille daf ma fee jiitu yàgg na fi mu laaj ko naka waa kër ga ñun ñu ngi fa ñu waxante comme ni ñuy waxantee nii boo demee Italie ni ngay gisee kenn foofu xam ko noonu lay mel ki mu gis barzak mais yooyu ñun ñoo xamatul ni yii am na ba léegi dañoo foog yi dafa changé ba tax ñun tey ni ñu jàppee dee benn folklore benn po benn caaxaan ñu defe ni maanaam affaire bu yomb la te affaire bu garaaw la ci kanam suma borom loolu moo waral rek mën naam bu nit deewee ñu def ko salan di kaf ko foye fekk xamuñu ne ñu ngi ci loo xam ni ñun ñëpp daf ñu waroon a delloo ginnaaw ñu tiit parce que yonent bi dana woon nit bu xolam xomaatee ñaar rek ku mën a lijjanti ba xolam delluwaat gannaaw am yàlla mooy alxuraan ak gis ku dee ñun nag bu ñu ñaar yi mënatul waar mooy bu ñu xam yàqu nañ bu ñaar yi mënatul waar nit nañ ñu xam ne yàqu na bu fekkee dañuy dem ci dëj maanaam def fa débat di waxtaan wala mu nekk benn affaire boo xam ni maanaam dañ koy def benn daje boo xam ni day mel ni benn xew la ci ñun yonent bi daawul nangu dëj ñu def ko xew ñun ñooy dëjee nii mais l'islam dëjeewul ay 8e jour ak 40e jour ñun ñoo koy dëjee mais du diine dañu waxante dëgg diine dëjewul lii de ay daje suñu kër non du l'islam de dañu waxante dëgg nag aada la rek bu fi am ci réew mi mais du diine l'islam yonent bi daf ne su nit deewee suuli leen ko ngeen tas parce que mooy waral puukare yu bari yi nii du yonent bi loolu wax na nit deewee suuli leen ko te ngeen tas loolu firnde gi ci wane mooy kenn la masa wax nañu jëli ku nekk tibbal sa kër andi ñu añ ndax yendu nañ fi muy Jaafar bi mu deewee mais yonent bi masul nangu dëj ñu def ko mbooloo dafa daje kon loolu yëpp bitaa la non yooyu ñoo xewal rek mais yonent bi day jullee ñu suuli ku ne ñibbi sa kër
waa léegi kon xanaa ma. parce que lii la doon bañ. sarax yeeg yooyu yëpp da ko doon bañ. doon bañ lii la doon bañ ci ñun. mooy ñu daje fa mu jur fa leneen. jur na leneen tey jur leneen parce que lii la doon bañ. jur na leneen moo tax tey sunu mbir yi xam nga bu ñu demee ba sunu sarax yi ñu def ko ay xew yoo xam ni. moo génte ñoo yem sunu sarax yi léegi moo géntee yem de ñoo yem kiif kiif. maanaam ragaluñ ci dara. maam ñun fàtte nañ ci dee. maam sam benn mag buy wax lu am solo danaan ku yëgu liggéeyal sa bopp parce que ñi lay suuli bu ñu ñëwee ñibbisi. maam ñoom bu añ jotee dañuy laaj soosu kaani mu ne kon fàtte nañ añ ci añi lëj bi ci añi jour bi la ñuy laaj soosu kaani mu ne ma xam nga ñuy fàtte nañ la mu ne ma xam nga ñuy fàtte nañ la bu yàgg. mu ne ma kon ku yëgu liggéeyal sa bopp ndax ñi la suuli dañ lay fàtte. du ma naan boisson gazeuse jox ma jus de fruit. waaw maanaam dañuy laaj yi ñuy laaj maam changé wuñu si yàlla xam ne tiituñu dañuy añ ceeb bi su neexee da ngay dégg ñu wax ni neex na bu neexul dañ naan neexul ceebu dëj bi neex na. kon maanaam day wone ni yow moom yàqu nga mooy bàyyi nañ la fàtte nañ la moo tax yonent bi misaal ko ne nit su génnee àdduna ñett a koy topp ñaar ñi ñibbi si kenn ki des. muy kan. say jëf da lay topp. sa alal dina la topp say mbokk danañ la topp mais yonent bi ne ñaari ñi dañuy ñibbi. sa alal bi day ñibbi. ak say boo moom oto yi dem yëpp. ak say mbokk mais dañuy ñibbi. say mbokk dañuy ñibbi. mosoo dégg suulaale leen maak moom. amul ñëppay ñibbi. mu ne ma kenn rek a fay des rasulullah nee na kenn rek kay des. muy say jëf yu baax. ku yëgu jëfal sa bopp lu baax parce que nit ñi ko dee ñu waxtaanee ci seen waxtaan de ne ci seen bopp. ma gisoon ni nag war nañu wàññi tuuti moom wax ci néew. te nag tey nag. war nañ ko wàññi. ndax léeg-léeg damay ragal sax nit dina catu néew te du ko yëg. nañu wàññi. beneen bi ñuy wax dëgg. même bu dee seede yu baax yi. waaw mais même bu dee seede yu baax nañu wax rek li ñu xam. penda mooy war yàlla bu la cat jiitu ci bàmmeel. penda loolu laa bëggoon wax. nañu wax li ñu xam. ñun Sénégal duñu wax li ñu xam de. ak baaxoon defoon na lii. non yàlla xam na ni ñun duñu wax li ñu xam. ñun. dañuy. non ñun dañuy wax li ñu dégg. moom laa bëgg wax. kaay ma wax la nag yonent bi waxul nga wax li nga dégg de. te li ñu dégg yëpp. billahi yonent bi waxal li nga xam la wax. waxal li nga xam mooy seede. loolooy seede. kenn waxul nga wax li nga dégg. ñun nag. seqoon naa léeg-léeg nga dégg kuy nettali da nga naan xanaa diw moom daa xamoon néew. te billahi boo dee mas ko. léegi seede yi da nga koy dégg ba ci biir rajo yi ma ne la. man na te boo demee la wax masu koo jox loxo. fu ko masul jox loxo loo mën a seede ci moom. ay seede ngay koy moo tax oustaz nag wax nga lu am important parce que maa ngi dégg benn oustaz boo xam ne ñu ngi koy seedaloo ci nit koo xamante ne siiw na mais moom daf leen ne carrément xaw ma ko mosuma jëflanteeg moom waaye dégg naa ñuy seede ci moom. seede yu rafet ba pare na yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. doy na parce que nit nag. soo xamul ci moom ragal yàlla la. lan ngay wax ci moom. sunu borom nee na dee leen wax dëgg. maanaam bu la kenn ne jaral nga wax lu dul dëgg. te ku wax ci nit loo xamul wax nga lu dul dëgg de. kan moo la wax ki la wax moom dëgg la wax. dégg naa de moom bari na Sénégal. kese xoolal maanaam waxal rek li nga xam te noppi loolu la Seydina Muhammad santaane mais du comme ñun nii ñu koy defee wutal ko ay plateau. di ko waxtaanee. non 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 yonent bi santaane wu loolu wutal ko ay plateau non ñun yooyu ñu def yonent bi santaane wu ñun ñoo koy def rek mais santaane wu ko. santaane wu ko du diine du sax nag aada bu rafet bu ñu waxee dëgg du sax aada bu rafet. non non du aada bu rafet. nit bu deewee lenn rek lañ wax nañ ko def. ñaanal ko kese. jooy sax dañ ko daan tere naan la bu jooy ñaanal ko. boo ko jooyee bu ñu amul leneen maanaam loolu dong la rek loolu dong ñaanal leen seeni néew. néew maanaam munul defa def mbaax ba ñuy waxtaane mbaaxam fàtte ñaan bi. te Sénégal noonu la ñuy def ñuy waxtaane mbaaxu nit ba fàtte laa ñaanal. muy cat. mu doon cat ci yow. de su deewee nañ ko ñaanal. moo tax ki koy jullee lenn rek lay wax yàlla jéggal ko te ay bàkkaaram. amul nag nooy toll ba boo ko doon xalifa général loolu lañ la war a waxam parce que bu ñuy waxtaanee mbaaxam fàtte koo ñaanal damay bañ mu dem fële yàlla taxawal ko de. kenn ñaanal te yàlla ku mu rek leen jàppale. léegi oustaz maamaat beneen question kilifa yi macha allah ñu mag ñu tedd ñi dañ leen daan denc ba pare door a annoncé ni que génn nañ àddina. waaw parce que lii la ñuy bañ rek
wax beeg yooyu. waaw lii xew tey nga xam ni lu ne dañ koy médiatiser. lii rek la ñuy bañ. moo tax dañuy préférer denc seen néew pare gis nga nag te beneen bi nañu def ndànk gis nga néew yoonu kenn waru cene ku dul mbokk. loolu de laa jàngoon. néew. yoonu kenn waru cene ku dul mbokk nit loo ko jege lu mu doon sa xarit bu dee arrière am na. mais lan mooy priorité kan mooy priorité ki ñu war a njëkk a taxaw. bu fekkee nit am na. borom kër ci misaal bu dee jigéen la. bu dee jigéen la. borom kër mooy priorité ci moom. dëgg la. su fi borom kër newul. su amee doom bu góor. doom bu góor mooy priorité ci moom. su dee góor la. góor ay doomam bu amee ay doom yu góor. ay doomam ñooy priorité ci moom. moo tax boo ñëwee ci armeel yi bu ñuy dugal néew dañuy laaj ci ana doomam. bu dee jigéen la dañuy laaj ci ana jëkkëram. ndax boo ko war a dugal ci biir bàmmeel bi. bu dee doom bu jigéen bi dañuy laaj jëkkëru doom ku jigéen ki mooy taxaw. bu dee doom bu jigéen la. moom bu amul doom yu góor ay doom yu jigéen la am. seeni borom kër moom muy jigéen. am na ñeneen ñu ci war. ay frère. waaw kay am na ay mbokk gis nga gën a jege dafa am. dëgg la gën a jege ki nga bokkal deret. gën a yey. ku gën a jege moo gën a yey. ay frère am ñoo ci gën a yey. parce que amul jëkkër amul doom bu góor nañu déglu ay frère am ñu dugal ko ci bàmmeel parce que ku nekk gën a jege yéen tamit ne yéen ñi jegewul arrière leen. ngeen bàyyi ko jege. bilaay ñoom moo tax ñoom ñooy àngu. ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko war a doon ñoo ñooy àngu même bor bu ko ñooñu àngoogul kenn war koo suul. waaw ay yonent bi delloo na ci néew. néew bu mu waroon a jullee. laaj kuy àngu bor yi ñëpp ne tekk mu ne moom julleewu ko. est-ce que. non parce que dafa am ñu la war a doon. ñu la doon ñëw ci yeey. moo tax néew boromam ñun ñoo sob rek. néewu jàmbur ñu daw njëkk fa. non ñun la rek. mais dañoo sob rek mais suñu yoon néew. di ci wax lu néew dul noonu. boromam. néew dañ koy bàyyi ak boromam. lu mu ci décidé mooy dëgg. su ne maa ngi ñaan sama néew bu ko kenn assisté. billahi li jaadu mooy kenn bañ ko assisté parce que boromam la. léegi de ay cortège ngay gis. non non li mu ci bëgg rek moo ci war a am ku bëgg nag seen néew gars yi langal ko yóbbu ko. am problème woo ñu langal la. non mais noo ko soxlaa rek. ñu ngi langal nag. waaw noo ko soxlaa gars yi rek si la ci da ngaa laal tey jii benn point boo xamante ne bu doy waar la boo xam ne dafa feeñ ci société bi ba mu feeñee nag yàgg na. parce que bu njëkkoon li daan tax dëgg-dëgg ñu naan xam nga man dama daan jàngi wàcc romb ñu ne koñ bi daa am dëgg damay wiiri. dëgg la kii dafa dee dafa dem ci yàlla. yaa ngi dégg. buñ lay expliquer. lan mooy néew boo rombee dëj nag nga war a comporter léegi da ngay romb doo sax ñëwee boo daan sol tubay nii da ngay daw mais bu fekkente ne tey jii da ngay romb tey jii ñu ne li fii ab dëj fi ne ki fi dem daa wuji borom mu leer na le malaaka bi jógee gu fi yaa ngi dégg nga romb sab kii takk say écouteur romb nit ñi ci bâche bi xalaatoo yàlla en fait xalaatoo ki génn àdduna xalaatoo ni mën na laa sax rawee mën na laa bañ a rawee ay seconde wala soit ay minute wala ay heure est-ce que comprendre nga léegi loolu noonu yëpp tey jii mu ngi xew ci société bi beneen bi ci topp mooy dëj yi nga xamante ne tey jii dañ ko def puukare loolu moom xanaa journaliste yi yéen a ngi koy jël. puukare maanaam tey jii dem ci ndaje yi fekk tey jii ci waañ yi ñuy filmer taxawal waaw demuñu de. mais xam nga lan laa jàpp site internet yi la. éthique beeg déontologie moo la ko dul may vrai journaliste am na. non doo leen ci gis xam nga ñan ngay gis. parce que doo ci gis benn non mais lii loo xam ne doo gis am na foofu. ma ko saa si sax am na saa foofu. effectivement parce que nag. yaa animateur yaa chroniqueur. non loolu. xam nga li ma lay wax. lépp am journaliste yi même xam nga sax may ma yeggale. may ma yeggale foo sax am na coach su boo xam ne nga yor sa équipe nationale sax mu nekk foofu am na. ma ne xam nga oustaz damay laajte moom mi ngi joxaat na beneen information muy oustaz yi foofu parce que gis nañ ay oustaz yoo xamante ne dañ fay toog di wax. ñu leen di jox ñuy dugal seen ay poste ñuy wax naka sa dul noonu yaa ngi dégg te am na loo xamante ne bu dee lii la yonent bi jàngale en tant que oustaz loolu du cëram kon nag nañu xoolaat diine ji ni ñu koy defee est-ce que tu as compris mais tey jii bu fekkente ne tey jii da nga ne journaliste man du ma ci gis këru journaliste yu bari xam nga lan laay site internet yi ak influenceurs yi site internet yi ak influenceurs yi rek laa fa gis ñoom nag ñoo yàq deru journalisme ñoom ñoo ko yàq
buñ ko nee boom ci site bi rek nga gis ñëpp capturer photo ba. sama classe gi di jëloo. ba pare génn ay vidéo yoo àndoon ak ki nga xamante ne dafa génn àdduna. ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun commencé mel ni ku ko xam mel ni yaa nekk ak moom démb la veille. looloo fi am. mooy ñàkk mandu bi ñàkk xam nit ki wala ñàkk xam doomam yow xamaloo ko dara en fait. yow dégg nga nit ñi di wax rek c'est vrai que moom la suñu mit du lool rek buzz bi la jaay seen bagage rek Oustaz su fekkente ne dañu maa tere man ne ma sama dëj bëgguma gis sa benn jumtukaay bu fa nekk di filmer wala muy photo wala muy laaj ay question ñi nga xam ne ñoo ñëw ci dëj bi est-ce que yaa ngi dégg kooku xëy na la ko waajuram sant ma ngi koy def wala la ko mbokkam sant ma ngi koy def waaye yow nga ni yow da ngay dëgër bopp di nga toll fu sori di ko zoom di ko jël tooñoo borom après nga dugal ko parce que lan maa ci war a njëkk am ay vues kooku boo amee éthique ak déontologie doo ko def site internet yi la te comme li ngay wax sànq xam nga tey jii dafa am yoo xamante dañ ko war di waxtaanee pour dimbal site internet yi ci lañ xam naa ni moom gaa yor nga ci benn moom mais du ak xam nga dijalu buñ tollee ci àdduna toll ci war a dimbalante billaahi wallaahi Sénégal ni mu tardé ci yu bari dafa doy waar te ñun war nañu dépasser fii te nag dama lay wax benn affaire ñun léeg-léeg nit da ngay taxaw nga ni man mii est-ce que yàlla merewuñu parce que sunu réew mi ni mu mel nii yu bëri mu ngi fii salfaañ yu bëri mu ngi fii salfaañ questionnement la dañuy xotti orma léegi ba lépp lu ñu dañ koy def jamono ji que dëj bu njëkk ak bu tey y a une différence on est d'accord là-dessus tey ji yow li nga wax c'est médiatisé est-ce qu'on devrait faire ça c'est une question. Mais ouais, mais d'accord, mais il faut pas dire automatiquement c'est des sites internet. Il faut pas non, il faut mais pourquoi on dit que c'est des sites? Pourquoi on dit que c'est des sites? Pourquoi on dit que c'est des sites? Parce que les articles et les photos et les vidéos, tu retrouves ça sur les sites. Mais ouais, mais même photos yi ngay wax ak mais on parfois da ngay gis ay médias yu mag yi sax. média yu mag dañ koy postuler. non day fekk boobu média bu mag commençant par RTSO les médias ci boppam nit day génn àddina yow tey jii tu as le droit de faire un communiqué. Là d'accord. Le Soleil, l'Observateur, c'est ton droit. Là d'accord. nga def sa communiqué de kii. Ça c'est quelque chose qui a toujours existé. Mais tey jii lu ñu gis à la différence. C'est filmé, c'est photographié. Article bind carrément dugal ci site yi. waaw mais site yi nag tamit pour te dire que site yi tamit. qui alimente ça waaw si site yi tamit. da ngay gis nag média yu mag yi ngay wax ni. si site yooyu lañ ko jëlee dugal ko si seen kii mag la. c'est possible. Et alors pourquoi. non mais attends mais yow c'est que tu n'as pas compris moi. Vas-y. yow en tant que maanaam média bu mag nga yor yow. wàcceewoo sur le terrain pour dem filmer et ñaawlu nga ko d'accord amul problème mais pourquoi bu site internet dem filmer ji mu dugal ko yow nga jël ko dugal ko si sa site média bu mag bi gis nañ ko fi. des photos des vidéos yoo xamante ni si site yu ndaw na ko jëlee dugal ko si seen site bu mag bi te demuñu lenn la yi moomul vidéo bi de kon xam ni daf ko jël am ni si site bu ndaw la ko jëlee dugal ko si waaw loolu ba tey xam nga loolu bañaluñ la ko je suis d'accord. Oustaz lu mu jotee wax sànq si moom laay ñëw di naan ku bëgg voilà na nga escorter d'accord mais xam nga ku ñëw si sa dëj moom doo ko mën a dàq. quelle que soit la population ak mënta ñëw 20 personnes 30 personnes bu mbooloo ñëw doo leen mën a dàq. doo leen mën a dàq moom. waaye xotti nañu war ma. d'accord wàcc nañu yoon waaw d'accord doo leen mën a dàq moom yow léegi yow lu la fa yow lan moo la fa tax lan moo la fa yóbbu loolu yow la concerné. mais yow en tant que maanaam yow en tant que démb julli ji yow mënoo dàq kenn. mënoo dàq kenn 100 personnes moo ñëw 200 personnes moo ñëw. non mais mu escorté doo mën a dàq mais yow ku nekk li la tax a jóg xam nga ko. sénégalais bu dee lu baax moo la ci tax a jóg. dëgg la ñu am dama ñëw voilà di leen jaale lu baax moo ma tax a jóg loolu yow la concerne ak suñu borom bi. mais jaale wuñu. non bul ne jaale wuñu. jaale wuñu mooy li ma wax xam nga siiw moom moo dul jàmmi borom. am nañu ci bëri ñoo xamante ne siiw moo dul jàmmi borom. d'accord parce que jaale wuñu ndax. léeg-léeg nit moom taxal ma wax benn affaire. kan la ñu war a jaale ay doomam. wala soit ay mbokkam mais am na ñoo xam ne duñu seen doom duñu seen mbokk dañu ñëw rek pour dañ kumpa. est-ce que loolu yoon mais waaw d'accord mais non urey nag. c'est pas forcé waaw mais c'est pas forcé pour nga gis doom ji wala nga gis yaay ji wala nga gis papa ji c'est pas forcé nga gis nga bàyyi ba beneen bis nga jaale ji yow jaale ji moo la tax a jóg diw dafa am doom nga ñëw maanaam nga ñëw wone xam nga sa présence maanaam li fi am ñu ñëpp ko bokk mais loolu yow sa wareef la mais léegi boo ñëwul maanaam yow boo ñëwee ak yeneen beneen ci loolu yow la concerné
beneen intention yow la concerné comprendre nga mais yow li la tax a jóg mooy yow ak sa borom bi yàlla comprendre mais bu ne ñëwuñu pour jaale ji yow xam nga loolu xamoo ko. waaye jaale ñu bëri jaale wu ñu dijëlu li ma lay wax nii c'est des choses yoo xam ne dafa xew ci dafa nekk ci société bi dañuy jaale ji pour ñu gis doom ji wala papa ji wala yaay ji ñu jaale ji ko. pas forcément mun nga ñëw de ji te gisoo yaay ji wala gisoo doom ji. waaw léegi dama lay wax benn famille ci membre benn membre de famille. nga jaale ko amul problème mun nga bañ a gis mais yow sa intention bi mooy ñëw naa jaale ji ñëw naa assister ji loolu moo am solo. pour man lu rafet. loolu moo rafet loolu moo am solo. loolu moo jaadu sax. loolu moo jaadu. loolu la ci l'islam sax mais c'est tout. daf ne moom c'est tout. suñu deewee. ñun loolu d'accord nañ de. maanaam sax leneen li ciy tegu la ñuy wax. gis nga tey li ciy tegu. maanaam xam nga sànq yaa ngi wax bu la population bi ànd ak yow non loolu l'islam bañu ko. l'islam bañul nit ñi ànd ak yow. maam ñu dem suulle la sa néew l'islam bañu ko mais xam nga l'islam bañ ñu ne yii ñuy def nii. dem suuli ba pare. mooy maanaam ñun suuluñu néew. boole ci la ci non ñun suuli wuñ de. non ñun dañuy wuti lu ñu xam. dañ kumpa. loolu la ñuy kaas. loolu la ñuy yàlla loolu la ñu sant est-ce que daf nañu ngeen dem wuti lu ngeen xam. daf na bi isa maata fatba'uhu la yonenti baax su néew amee bokku leen ca ña koy ñaanal ngeen topp ca mais ñun est-ce que dañ ciy topp pour ñaan. ay vues lañ koy toppee. question bi non maanaam yooyu lañ war a laaj sénégalais yi li ñu def est-ce que nii la maanaam c'est que man dëj bi mën naa am ki dee su ma ko xamee tamit mën naa miinu ma ko. mën naa ko xam ne mais miinu ma ko. su yàlla dogalee ma am jot pour mën a topp ca néew ba li jaadu mooy ma topp ca néew ba waxtu lu rafet dem fekke bu ñuy ñaan ma ñaan su ma paree ba ñibbi loolu ma yoon ci bi wax su fekkee yàlla dogalul ma am temps ba daf na toogal fa nga toog nga ñaanal ko parce que ñaan fu ko waaye defee mën na nangu toogal fa nga toog nga ñaanal ko mais pas comme nii ñu koy defee ñun kenn ku ne dem pour wuti information ci wàllu dee dafa garaaw. non première question ba sax léegi bu ñu demee ci yooyu xam nga lan mooy première question bi. sarax si kañ la. kañ la 8e jour. xaaral rek am na lu ci gën a garaaw loolu noonu. kay la 40e jour. c'est que Sénégal li ñuy foyee bari doy na waar trop. maanaam dafa garaaw ci ba ma bokkuma dara mais ki dee moo dul am bànneex. ndeysaan man waxuma ñun sax yem ci mais ki dee moo dul am lu ko neex moo dul am bànneex. xamuñu nag li xew ñun xamuñu li ñuy def maam ni mu grawee gis nga Penda nit bu demee ci kanamu procureur taxaw su coow li bëree ci biti da koy déranger. dëgg la te lépp yàlla misaal nañ ñu ko fii ci àdduna. xam nga leen li ma wax nag sa famille ak ñeneen bu ñëwee ci biti coow li bëri fa da koy déranger. mën ngaa jànnaxe sax doo xam ni ngay wax. loolu da koy déranger beneen bi mooy loolu mën na tax procureur mer daan ko. mbokk yi ñu dee ci kanam procureur lañ dem de. procureur bi gën a mat nag moom lañ dem ci kanam. le roi des rois. faaw ñu koy xam ñun ñuy yaru ñaan toroxlu looloo ñu war ñun. ak dimbali ki fi jóge. loolu moo ñu war ñun ñëpp moo tax gisoo yonent bi ne bu kenn jooy du yuuxu biru bi lay bañ. moo tax mun artu ko nañ bokkul ci ñun ñu ne ko lan mu ne kiy jooy du yuuxu noonu la ko waxee ci xadis bi. parce que biru bi lañuy bañ. maanaam gis nga di jëloo dee xam nga lu waroon def ci ñun yar. dee daf ñu waroon yar mais waruñu dee la ba pare gën a réew maam ku ne di jàll sàllam ni ko nu la neex ngay defee te ñu dee la non loolu man comprendre nga buñ deewee dañoo war a yaru changer lépp suñu doxalin yépp ñu soppi ko ñu doon wax ci kaw wax ndànk ñu doon dox doon waaxu sax dox ndànk parce que procureur téye na suñu kenn xamuñu fu mu koy jàllale xamuñ ndax da koy bàyyi wala da koy jàllale ku am nag nit ñu téye ko ci violon bi di lijjanti ay affaire dañoo war a def ndànk def ni ko yonent bi waxee rek. duñ ko defee noonu parce que def na dal leen ngeen ñaanal ko ndax yàlla rek la problème parce que jàllagul de kenn xamagul fu mu jëm coow li bëri rek moo tax ay ne ci ginnaaw naan procureur ki deful dara waaw. mën na di coow de. coow lu bari sax. moo tax ma ne yàlla bu ñu catu suñuy niiw. moo tax su ma sañoon nañu wax li ñu xam te ñaanal ko ñaan gi moo ci ëpp doole yii yëpp amul solo ay moom dafa doon. kii yëpp ñuy nettali amul solo xam nga lu am solo. nañ ko ñaanal.
yàlla bu mu rek la ci soxla yëpp ngeen di wax d'accord wax lu baax li rafet na de parce que dañ ne seede leen ndax malaaka yi dégg seede ya yóbbul ko yàlla mais malaaka nag xam nga ne yóbbu seede bu dul dëgg ñoom ñoo ñu gën a xam kii de yow mi wax ñoo la gën a xam li ngay wax ci moom de yooyu waxin la rek moo tax ñu war a maandu xam nga yàlla yooyu waxin la rek mais yàlla yi ngay waxee moo la gën a xam boo nee moo dàqoon julli bi te yàlla xam doon julli kat yàlla la gën a xam yow yaay wax say wax nii rek mais yàlla la gën a am diw di julli moo tax xam nga luy yow da ngay wax nii rek di ngal-ngali yow ay fen lañ lay bindal après terewul moom dañ koy régler parce que julliwul yaa rëy làmmiñ ñi rek bëgg ku la ci jox dara mbaa ku la ci xamaale yooyu ngay wax xamoo ci dara gis nga nit day wax li mu xam moo tax ñu ne ay mbokkam seen ñu xam lii daal li ma ci gis mooy maandu nit ñi ko jege ñoo xam nañ ko bàyyi ñu wax jeex na xam maandu nga wax naa ko man nan la nit di seedee ci néew ngay seede ci yaayu jàmbur doom ci naan dëgg sama yaay meloon na noonu amoo lay wan ni yow li ngay wan nii du dëgg waaye parce que doom si am loolu mais te Sénégal noonu la ñuy def dañuy seede doom ji di jaaxle doom ji di jaaxle dëgg la mais xam nga tamit loolu dafa compliqué buy seede kay da ngay bàyyi li ñu xam mais ngay wax ki jàkkaarloog moom di doomam yiimu naan waaw man ndekete kon mujj naan ndakate man wàllu wi laa amoon ci kër gi te xaw ma ko woon du dëgg dëgg de ndax bëgg yaa ma nit ñi mu jur ñoo la ko gën a xam nit ñi mu nekkal ñoo la ko gën a xam noonu ñuy wax rek li ñu xam maanaam daal li Serigne Cheikh doon wax na Sénégal naqari naa dunde mais neex naa dee dëgg la balaa ngay dégg yaa baax rek nee na balaa nga dégg yaa baax daa dee teg la ci jàkk baax de teg la ci boo dee moom ma ne la da ngay dund sax fekk dee nga non wàlli yu nga booy dee di doon wàlli yu moom boo deewee rek doon nga wàlli yu après nag yi nga doon def yëpp sax yéem na ma trop nag parce que léegi da nga naan xanaa kii moom ab wàlliw la woon waaw maanaam du noonu nag dañuy fexe ba bu fekkee dëgg sa la dund sax ma ne la su fekkee dëgg la penn nañ ko waxante bi ñuy dund di nga ko waaye def mooy sincérité di nga bu ko def fekkee dëgg la nañ ko wax bi ngay dund de activité ñu lay séen nañ wax di wàllu la di nga ko def non xam nga lu tax penda mais da nga kaa defule xanaa moo ñun ñoo nekk fii rek di sos léeg-léeg nit def sax ñu lënd ma du ñu wax nit mu maanaam ñun ñooy sos rek mais xam nga lan la li may wax ñun sénégalais yi ku dee nañ la ñaanal yàlla jéggal la loolu daal la parce que mbaax bëriwul xam nga luy wax ji li ma bëgg mooy man en tant que jullit man personnellement ma bañati nekk di waxati ci néewu jàmbur lenn lu ma xamul xam nga lan mooy war lan mooy yoon bi mooy ñuy ñaanal ki fi jóge comme ni ko Oustaz waxee nañuy ñaan mais léegi beneen a ngi ci société bi mooy non seulement duñ la xam mais dañuy dem ci dëj bi naan ay waay dëju diw ba man de nangam ak nangam jox ma ci diw bi jox ma lu ma lekk may ma ci lii jus yi buñ koy séddale dañ naan kii du naan boisson gazeuse joxe ne boisson jus de fruit ba njëkkee diw gi nañ ko beral ci teraangay nangam gi léegi dëj sax dañ ciy nuróole am na ak joxe paas joxante paas dëju paasu bàjjan wala soit paasu njëkkee wala soit paasu goro yooyu yëpp day génn léegi ci dëj waaw dëj yi boisson yi mooy wax ay gazeuse yi ku ko jënd kuy jënd boisson yooyu ay gazeuse yi mooy waaw non dañuy wane lii feeñ ci société bi moom la ñuy waxtaan dëj yow talloo sa dëj ngay tallu boisson ay gazeuse non mais déggoo li ma la wax da ngay gis koo xamante ne sax moom dafa taj dëlam mais nit moo jóge fee ne ko maa la njukkalee kanet yi maa la njukkalee li looy dëju jàmbur looy njukkal lu Oustaz wax léegi maa la dimbali c'est que ñun dañuy génne li nga xam ne moo nekkee société bi te bëgg dimbali jàmm yi ñu gën a defar waat seen toogaay yaa gën a xam ndax ñi dem ñi ki génn àdduna doomam yi dañuy triste da ngay gis koo xamante ne day am parent mu génn àdduna mu triste ndeysaan mais duñ ko ci bàyyi mu war a ñaanal doom li jaadoon mën naa mooy dañu waroon bu nit dee su fekkee ne yàlla dogal nañu daje fa xam ngeen ni ki dee la warul génne joxe ki deele warul joxe añ bi ñu fay añee togootal waru ko joxe am yonent bi loolu andi woon mu ne saxaaba yi ku ne demal sa kër nga tibb indi andi bi Jaafar faatoo te kooku faatu woon sang la bi mu dee yonent bi daa toog ba ci yàgg fi mu toog ci dëj mu ne Jaafar a ngi nii di ma romb ànd ak malaaka yi saxaaba boobu ndax li ma mën ci niveau mais yonent bi dana waa këram bu fi kenn toggal buñ fa toogee fa añ jot yonent bi dana saxaaba yi ku nekk demal sa kër nga tibb bañ normalement noonu la war a demee sax maam ñi kat taluñu sax lekk loolu moo jaar woon loolu nag mën naa mag ñi moom la ñu soppi def ko jaxal
muy jaxal mag ñi moom la ñu soppi loolu yonent bi defoon mag ñi moom la ñu soppi def ko jaxal mais gis nga ñun tey ñu dem ba yàq ko est-ce que yoon la tamit yonent lu mu def yow nga soppi ko est-ce que yoon la tamit waaw non du soppi maanaam sax jëf ci mën na am dañu soppi lekk gi parce que mën na am ñun du ñu mën kenn ku ne dem ci biir këram nga joxe andi ko ko xaalis daal. je préfère ma joxe ko xaalis loolu la ñu soppi def ko jaxal bi ku ne joxe xaalis pour moom mu mën ci togg añ ndeysaan. loolu la woon mais day wone ni rek lépp l'islam organisé na ko pour bëgg ñu dimbalante mais ñu bañ ko def affaire caaxaan. léegi lu tax léegi parce que tamit joxe ki boobu sax joxe ñu ko maanaam ñu koy def léegi wane. waaw moo tax man la dañ ko loolu laa lay wax ne dama lay génn ci société bi nga may ree. dugaluñ ci po. te même avant ça ki lay jox même ci sutura pour nga añ intention bi mooy mu jox la pour que yow derrière nga organiser. waaw kay sarax loolu la woon sarax bi tamit li tax nga koy def pour que ñu ñëw ñaanal aussi ki nga ñàkk waaw yow. loolu la woon maanaam pour def ne si nga nee na topp leen ci néew ba. mais mën nañ def sarax. loolu mooy tey lu waa ji jënd moo xam mu def gis nga mag ñi sax ñoom dañ ko daan def ay nàkk. ay nàkk ma ngoog bu ñëkk sax loolu la woon. waaw mag ñoom ay nàkk lañ ko daan defal. saraxee ko ku di ñibbi. ku ne ñibbi léegi da nga ciy boole ceeb ak boisson yeeg cere ngoon bi léegi oustaz ma laajaan la pour nga kii cere nga expliqué waat ko waa askan bi. yàlla xam na ko. 3e jour 8e jour ak 40e jour. ak reer yi bomb cere bomb yeeg yooyu. lu tax yooyu aussi ñu ciy woote waa def 3e jour 8e ma bàyyi di jëloo mu wax ci waaye man ma wax ci wàllu 40e jour. 8e ak king waxaatal parce que man yàlla bomb yi sama yoon néew ci. waay xaw ma luñ ko bombee luñ ko bombee. loolu moom du ma ko lijjanti. ku lekk bi gën a neex. waaye daal pour lan la. ah mu ma jaaxal. waaye daal xam naa ni ñaan la. ñaan nag la sunu benn waay waxoon xel mi xaw la neex nag ca Cees kay mu ne jaal moom du wees. fekk ki demoon del seegul ma ne kon du wees ndax ki demoon du ñëwaat. kon ñaan dootul jeex. ki xasa deele ki mu deele moom ñaan dootul jeex su ko neexee mu ne su ma amee ñetti fan ma koy ñaanal. am na ci plein droit su ko neexee mu ne su ma amee juróom-ñetti fan ma koy ñaanal. mais ñaan laa wax de ñaan man nag ñaan laa wax bu ma kenn yóbbu ne oustaz nee na mën nañ def juróom-ñetti fan. bu ko neexee def ko ñeenti fan su ko neexee def ko juróomi fan bi non man ñaan laa wax. 40e jour nag moom sunna la ci nit mu bàyyi xel néewam. mais du farat. ndax corps bi décomposé. way sunna la du farat. non du farata mais sunna la ci nit mu bàyyi xel néewam. ñaanal ko ca. ñu ne lu tax mu ne ci la ruuxam di séparé woo jëmmam. daal di yegg. jour boobu la ruuxam 40 jours yëpp mu ngi fii. xam nga tax 40 jours yëpp. maanaam malaaka yaa ngi ñëw di ko attendre. chaque jour dañuy ñëw bis bu ne. liñ la laajoon démb mën nañ la ko laajaat bu demee une semaine xool ndax di nga changé kàddu wala doo changé ndax li nga waxoon ngay waxaat. loolu ñu dem taxaw ci kanamu commissaire xam nañ li may wax léeg-léeg mu renvoyé la. li ñu ko xam bëriwul de. delloo si waat la. na leer de. la illa. léeg mu renvoyé la delloo si waat la. laajaat la même question yi mu la laajoon xool rapport bi ndax li nga tontu woon ngay tontuwaat. ñoom noonu la ñuy nekkee ñoom malaaka nga fay nekk di nakk-nakkal. di dem. di ñëw di ñëw. yonent Yàlla Isa dafa romb benn mère mu toog ci bàmmeel sëgg di jooy. Isa ñëw ne mère bi wax yow looy jooy mu ne ko man daal dama am sama doom. benn rek la bu góor ci man ma demee ba mu am yaakaar ba mu commencé am yaakaar ci moom mu jàng réussite ba ami diplôme ba ñu bëgg koo jël ci liggéey ci la faatu méttiwul métti na ci xool de mu ne looloo tax de léeg-léeg fu ma toogee sama yàgg rek sama xel ne ci moom ma ñëw taxaw ci toog ci armeel fii ci armeel yi sëgg di jooy Isaa ne ko ndax su ma ko woowee mu jug nga nuyanteeg moom waxtaan ak moom ndax di nga bàyyi jooy Isa su ma amee loolu kay bàyyi jooy
Isa wax la mu daan wax dafa moom turu yàlla bu mu yor su bëggee dekkal néew day wax rek turu yàlla bi ba jug Isa noonu la ko yàlla mooy dekkal néew yomb na ko Isa wax la mu wax ba mel ba ne kàccet ubbeeku xale bi jug mais daal di bi jàpp mère bi xool ko ne waaw diw da ngaa bi jàpp mu ne ko waaw yaay man bi Isa woote dama foogoon yow man xiyaama taxaw ma tiit ba bi jàpp tiitaa nga joojoo ma bi jàpp mu ne ko d'accord léegi man laaj yow bi nga tëddee fii ak léegi loo fi doon def mu ne ko yaay ren laa fi am ñaata mu ne ko ren la sa 7 ans de bi nga fi tëddee de mu ne ko waaw mu ne ko yaay man 7 ans ci ren malaaka yi nanguñ maa bàyyi ma jàll ñu ngi ma téye di dem di ñëw rek mu ne ko lan la mu ne ko man daal dafa am ay xale yu doon taxani matt nii romboon ma ki mujjoon ma rocc benn mattam sampoon ko camp ñuy joué mattam boobu ma sampoon camp loolu daal lañ ma téewee fii boobu ba léegi dama régler problème boobu bàyyiwuñ ma nangu maa bal loolu looloo ma gàllankoor ci bàmmeel boobu ba léegi mbokk yi ñu dem bàmmeel dañoo foog dañuy dem noonu rek mu yomb affaire tamit dañuy régler maanaam bu nit ñi demee bàmmeel nañu tiit dañu dagaan sunu borom mu baal leen maam ñun baal lañu war a wax maam yii yëpp ñuy nettali amul njëriñ diw yàlla na ko yàlla baal. yàlla na ko yàlla jéggale. maam loolu moo war maam ñëpp moo leen war. maam ñëpp nañ bàyyi lépp. te ànd ci na ko yàlla baal. ay diw moo gën a bëgg nit ñi yeneen tibeeg yooyu yëpp amul njëriñ d'accord mais na ko yàlla baal affaire bi ku yàlla baal mooy dem àjjana wala di jëloo ku yàlla baal doo ngay dem àjjana. kenn du dem àjjana te yàlla baal faaw mu baal la ba pare d'abord kon na baal ñëpp dañu déglu Serigne Touba Xaadimu daf ne fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma aduwuka yàlla wa kun anisi nasiri xiinama dafanu li may wax ci yàllaahu bil Mustafa sindini yàllaahu foofu la ko bind mu ne yàlla bu ma ñëpp bu ma suulee ba ñu dem maa ngi lay ñaan nga xeetal ku toll ni Serigne Touba ak li mu liggéey yëpp laa wax ak niñ ko dénkee suñuy yaakaar janoog boromam di wax ak moom li may wax ñëpp a ngi koy liir xam nañ ku bëgg traduction bi dama xool lu muy firi lii ma wax lay firi wa kun anisi nasiri xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan sama yàlla bu ma fi ñëpp bàyyee dem ci bàmmeel parce que ñëpp la fay bàyyi coow li muy bëri sa jëkkër lu la bëgg mosoo leen a dégg suula leen ma mari mosoo leen maa dégg suula leen ma ak sama papa yooyu dañuy wax ne ay papa yi fii la yem bébé papa fii la yem de ci kër gi barki sayyidul wujudi ku dee billahi papa du ànd ak yow ku dee bébé du ànd ak yow coow li fii la yem mais ku dee musul la wàññi bu dee góor la mu takki keneen bu dee jigéen la bu mu dee wuti keneen yaa fa des de Sëriñ Tuubaa ne xam naa lee am lu mu yàgg-yàgg lee am fi lañ may bàyyi dem ñoom ñëpp maa ngi lay ñaan nag anisi yàlla doonal sama wét mooy baatu anisi nga ko yàlla ñëwal de wéttali ma mën Sëriñ Tuubaa mais nag nasiir yi déggal baat bi nga dimbali ma yi mbokk yi est-ce que ñun xam nañ li xew foofu dañu umpale mag ñi ragal nañ ko de ñun rek ñoo ko ñeme ñun rek ñoo ko ñeme ñuy suul nit ku ne di wax say wax ñii war téléphone yor téléphone ñii filmer di filmer ñi ku ne nekk ci li nga ne maanaam ñun ñoo xamul li xew xamuñu kii kër gi mu jëm billaay bu ñu xamoon kër gi mu jëm ñun suñu problème mooy fii kii te beneen bi nag wax dëgg yàlla war na yéen nit imaginer ko doon añandool di reerandoog moom di tëddandoog moom di naan mu ataaye nga ñeme koo takk ba mu dëgër gas benn pax mu ndaw moo xam nga ni kii du tourné fii maa koy dugal nga ñeme ko faa roof yàlla defar ci sa xol moo am xolu ñeme koo jël suuf si di ko ci sànni mu nga tëdd ci néeg bi leer mu teg ci tëdd ci néeg bi la mais imaginer loolu yow bi nga ko defee ba pare mais bu ñibbee waru yéem li jaadu mooy même boo séenee lekk sax war ngaa suuf
même buñ la joxatee ataay waratu laa saf waaye yàlla nen su ma yël insaanu insaan yi kasarati nisyan nit li tax ma tuddee ko insaan xam naa ko daa gaaw a fàtte bu lay suul di ñibbi di la fàtte nit moo gaaw a fàtte waaye nag alhamdulilah yàlla nen su ma defal woon loolu nit dootul lekk du naan parce que am na bis boo xam nit ki mu suul bëccëgam googu su ma defoon bëccëgam yëpp mel ni bëccëg googu dootul lekk yàlla ne loo tax ma leen di fàtteloo rek waaye nag lu nu fàtte bu ma tax ñu fàtte yàlla moom loolu nag mooy sunu problème bi dañuy fàtte ba fàtte wala yàlla ñëw ci dëj bi def lu ñu neex xam nga dëj bu amee xuloo mooy wane ni fàtte na te yàlla xam nañ dëj yaa ngi am xuloo bu baax ay dëj yu ñuy xuloo ci biir dëj bi nit ñuy xuloo waaw ci biir dëj bi nit ñuy xuloo xam nga lii day wane ni kenn ci ñun dee yéemu te dee nag al waazu la waroon doon dee maanaam ak waar la waroon a doon maanaam sama benn mag daf ko wax alxaaji Abdoulaye Diop ku mën a wax la fa mu dëj am fii ndeysaan ci wetu dancine bu nekk fii ñu ñëw ci armeel yi suul wàññeeku diggante nag armeel yi ak dancine bi presque kër gi foofu la ne waaw kër gi côté boobu rek la ne ñu ne ko waa jugal nga waaraat dancing bi daal di nag armée yi am na fii ci Ndakaaru gii foo xam ne laa wax non yow xam naa fa maanaam mu ne bi gënee jugal waaraate mu ne non est-ce que dina jar waaraate parce que noppi leen a ngi nii yëngu leen a ngi nii jë misaal la joxe daal waaw misaal jom jaratu ko maanaam fii mooy yëngu leen fi noppi leen jë lu ñu yëngu-yëngu ma ñëwee fi noppi fii moom kenn du wax ñëpp a noppi gis ngeen bi ñu fi duggee sànq dégguñu fi kenn kubbi maanaam loolu bu waarul nit ñi dem ci armeel su fekkee mënul waar nit ñi bu yeboo ñu noppal nga xam ni jarul ustaas di waare jarul ab sëriñ di waaraate dara dootu ñu waar parce que ñun dee bu nu waarul lu ñuy waar dañu wax dëgg ab ustaas mënul waar nit ñi ndax bu la dee waarul ustaas mënulaa waar nit ñi faaw ñu delloo si waat seeni xel xam ni dee lu màgg la ci kanamu yàlla ku mu dal ci kawam moo tax yàlla tuddee ko musiba yàlla tuddee ko musiba tuddee ko nattu balaa lañ koy tuddee balaa waaw iza asaabathum musibatun la wax iza asaabathum musibatun musiba la bu leen dalee musiba moo tax dee foofu loolu la ko tuddee musiba feneen fi mu tuddee ko balaa wala nabluwannakum danaa leen natt mu tuddee ko balaa kon gis nga yàlla xam na li ci ne xam danger bi ci ne moo tax moom mu koy wutal tur yu garaaw yooyu mais ñun mal asaf defe nañ du dara quoi dañu defe ne rek affaire de dund la boo dee saye non moo tax léeg-léeg ma wax ko diw noppalu ji ne yàlla na doon dëgg na koo xam noppalu jiwul de ndax ba mu demee la commencé am problème ba léegi dara rek leegul noppalugul moo tax ñi dem ñu naan noppalu nañ yàlla na doon dëgg amiin yàlla na noppalu moo tax ñi dee lu ñu mën ci ñaanal leen nañ leen ñaanal lu ñu mën ci ñaanal leen nañ leen ñaanal yàlla jéggal leen parce que ñu ngi ci phase bu garaaw Ousmane Bon Affan daan wax naan moom ragalul safara ragalul aljana mais moom bàmmeel ragal phase bu garaaw la te xoolal Ousmane Bon Affan bokk na ci ñi dégg yàlla ne leen yow baal na maam yow bokk na ci fukk ñu yonent bi wax da ngeen dem àjjana yonent bi cité na fukki nit ñuy dox di dund mën leen yéen da ngeen dem àjjana yàlla wax na ma ko moom bokk na ci ñooñ te moom nee na problème bu àjjana problème bu safara nee na parce que foo dem di fa fekk ay nit ci pax bi la moom nee na problème bi baax bi la àjjana nee na di nga fa fekk ay nit safara di nga fa fekk ay nit mais nee na problème bi mooy fii wéetaay bi moo tax suñ Tuubaa ne ko yàlla wéetaay boobu mooy problème bi ak bàmmeel sax ni mu xatee rek nga tiim dugal ci nit noonu te du lay yëm waaw léeg-léeg nga dégg bàmmeel am na ay jiit am na ay jaan wax naa ko ci émission yi man leen maanaam amu fa yaa fan amu fa ku mas a gis kuy gas ne jaane ngi ni moo da ngeen mas a dégg loolu ci armée kuy gas ba gis jaan Moussa wax leen rek ñi may seeraan xam nañ li wax gaskat yi nañ leen laaj kon bu ñu waxee jaan dafa am ak i jiit yaa leen fa andi noonu la tuddee mooy sa jëf wooy yàlla ci yàlla musal nit jëfam mooy soppali ko jaan di ko matt ci biir bàmmeel yaay
jëfam mooy soppaliku jiit di ko matt ci biir bàmmeel ku yebu bàyyi xel te nit lu muy bañ ñu def ko nga la bul ko def néewu jàmm bu ko defee néew nit looy bañ ñu def la bul ko def maanaam nañu fexee suturaal suñu néew yi te ñaanal leen nañ leen suturaal te ñaanal leen néewul ñaan laaj na sutura de sutura woowu moo tax suñu borom ne suul leen ko sutura moo tax mu ne suul leen ko waaw mënoon nañoo wekk leen ko moo du xel ma sori ñu wekk ko mais waxuñu wekk leen ko mënoon nañoo wax congelé leen ko ñu congelé ko rek di ko seetaat mais déedéet daf na suul leen ko damaa congelé moo tax yu waar yi kayfa yu waar yi saw ata aqihi ki njëkk a suul néew ci àdduna ki njëkk a suul néew kan la xam nga ko koon baaxoñ xam ngeen baaxoñ benn genre picc la comme genre maanaam seko noonu la mel baaxoñ parce que doomu aadama bu ñuy wax maanaam Haabil ak Qaabil ñoo joxe kenn ki rey kenn ki ñaari seex yooyu kenn ki rey kenn ki gàddu ko génn moom mais xamul nu ñuy def néew mu gàddu ko rek jaaxle yàlla yebal ñaari baaxoñ ñu xeex mu ne sama coow la daa mel ni dal na ñaar ñi de toog di leen seetaan ñuy xeex di xeex ba kenn ki rey kenn ki benn baaxoñ bi mu reyee benn baaxoñ bi dem puus ne di gas di gas moom xóot mu jàpp ci laaf bi diri ngànk laaf bi diri ba ci pax mi dugal daal di commencé di suul ba mu suulu moo tax mu ne yaa laytanii a'jaztu an akuna misla haadal Qur'aan te même alquran la de moo tax dafa yuuxu ne est-ce que man laay man maa yambare man mënu ma woon def nii bu yàgg ba léegi ci loolu la xamee ne ndekete néew dañ koy suul loolu tax mooy mu dem gas suul doomu baayam doomu ndeyam bi ki mu rey maanaam dafa garaaw moo tax yàlla ne suturaal leen ko moo tax yu waar yi kayfa yu waar yi saw ata axi dégg nga nan lay suturaalee nan lay suturaalee yàpp mbokkam mi yàlla ne dama ko doon won moo tax ma yebal ñaari baaxoñ ñu xeex pour ñu won ko dégg ko yàlla noonu la waxee tamit nee na dama yebal pour ñu won ko nan lay suturaalee mbokkam mi moo tax néew dañ koy suturaal sutura gi moo tax mu ne suul leen ko kon bu ñu deelee nañu ko suturaal ñu suul ko suñu mënee sax nag suul ko te kenn bañ a fekkee dara gënu ko ndax dana bokk ci gën a tax mu sutura moo tax mag ñi ñoom si ngeen leen surtout nitu yàlla yi au plus tard ñoom dañ koy def ba pare doo ko parce que noonu it dara gënu ko moo gën daal sutura dara gënu ko ci koo xam ne danga koo dee moo tax ma ne daal néew ay mbokkam ñi moom dañuy joo ba sangkat néew sax dañuy joo gis nga xam nga koy joo xam nga loolu non dëgg la dafa am lu ñu wax ci sangkat néew Penda nit da ngay maandu yaa ma ko gën a xam bu li koy joo dañuy joo ba ci ñuy sang ñu koy joo allahu akbar nañ ko fi doon wax sànq da ngay gis kenn ku génn ci dëgg naan dëju diw ba ay ba ma koy sang la ma séenoon ca moom am na ku mu daloon loxoom càng am na ku mu daloon loxoom càng histoire la salaamaaleykum wax ba ay kii mi moo mënoon nangam rek def ay fi càng ñu woy imam Malik moo ko àtte histoire la non non maanaam gis nga ñun néew ñeme rek da ngaa war a mànd yow mi koy sang dañoo ñeme rek waaye léegi lu ñu neex la ñuy wax néew dañ koy tiim waxuma daal dañ koy jëw sax mais dañuy tiim naan man de dem naa ba xool lan ngay xooli ubbi ba maanaam tey jii ma nga xeesoo nu mu tuddati dëgg la day def commentaire dañ morgue maanaam ku ñu dencagul sang nañ ba teg ci biir morgue bi nga naan nañ dem xooli ko maanaam xam nga est-ce que loolu yoon la dem ma xool ko ndax mu génn ci man nga dem xool ko daan yii bu ko gisee dafa leer nañ te loolu yëpp yàlla sant la ko maandul ci ki génn àdduna ndax bu mën a loon boppam doo ko fekk foofu mu tëdd effectivement xam nga yàlla bëggul ñuy nuroog yahuut ak nasaraan moo tax mu ñu daan def ñoom lu ñuy def mu laaj nañu buñ def ñoom néew ñu ci koy exposé bu ñoo xool suma borom na yonent bi déedéet yow tout le temps del jiyoog ñoom rek lu ñu def defal leneen lànkat mun nangu mukk ci sa lislaam loolu def moo tax rafetul ku ñëw ñu muri mu xool
rafetul de ku dee dee xam ngeen niiw mooy la waaw dëgg yàlla. niiw ñu koy bind ci arab nuun la yaa ak waaw noonu lañ koy bindee niiw wolof moo ko am niiw nuun waaw yaa ci arab nuun 50 lay taxawee ci compte yaa 10 waaw 6 loolu ñaata la am 66. su ma bindee allahu bii fi yàlla suñ ko compté allahu alif la ak ñaari laam ak benn e alif 1 la e 5 la ñaari laam bu nekk laam 30 la lu may am ñaari 30 ak benn 1 ak benn 5 66 ba tey. la bëgg wax ni néew àgg na ci yàlla léegi yàlla la may gi bu leen ci sori affaire yàlla moo tax loolu la ñu bëgg a wax li affaire yàlla la ci kenn la wala bëgg a wax moo tax mu tuddee ko nii mag ñi nag lu ñu la wax am na lu ñu ci junj yow yaa ko xamul ñoom bi ñu tuddee baat bi néew lii lañ la bëgg a wax dañ la wax ni lii bu ci kenn soree ci affaire yàlla moo tax gisoo bi mu deewee ñu changé turam tuddee ko nii moo tax ku ñëw doo laaj ana colonel ana monsieur le ministre doo ko laaj ana niw turam soppeeku naka dul nit. tuddatul nit moo tax turam boobu moo amoon dañ koy changé ministre loolu mais tuddatu ko directeur loolu mais dootuñu koowee jotaay bi yëpp ana niw ba keroog ñu koy suuf maanaam mag ñi lu ñu la tuddal rek am na loo ci war a jàngi ji lan moo tax ñu tuddee lii nànkam ñu affaire yàlla la nañ ko bàyyeeg yàlla. ñaan ko rek mu dem si. ok ñaanal ko sa borom mu jéggal ko te nga jox ko ko. moo tax gisoo ki koy jullee ñemewu koo jullee ñemewu koo jullee ñemewu koo jiite. ñëw kay du ko ñëwee ah parce que damaa mu taxaw ci kanam ñëw. ci ginnaaw la ñuy taxaw. si kanam rek dafa am solo de penda surtout. non surtout ça surtout. dëgg la ñii naan seede leen ku xam lu baax si moom. benn dëkk du ma tudd dëkk bi de waa ji bu mu génnee àdduna imaam yi taxaw ne ku mun a seede waa ji jug taxaw mu ne ci di tëdd nii ku baax ngi nii sankaram du sankaram du sankaram. Allah yambaam du yambaam ñëpp ko mu ñu koy. c'est-à-dire non déedéet li nga wax dafa leer dara. non c'est-à-dire moom seede la li mu xam. waa ji dafa génne àdduna. du ma tudd dëkk bi de. léegi mbooloo yëpp toog maam fa ñëpp toog léegi imaam yi jóg ñu ne kan moo ku xam ci moom lu baax na nga seede ko amul problème. waa ji jóg taxaw comme que xam na ko ñoom ñoo ànd jóg taxaw mu ne ko ci di tëdd ni ku baax ñu ni tëdd sankaram du sankaram ñëpp ko bokk. yambaam du yambaam ñëpp ko bokk. loolu la xam ci moom te xamul waa xamul leneen. xam ci moom la wax de. ñu ne ko toogal jégalu waxuñu la bii. li ñu xam ci moom lu rafet la yonent bi wax. seede bii nii seede oustaz lu mu wax rek nañu ñaanal ko ñu gunge ko gën a yaatu de. ñu ñaanal ko ñu gunge ko ñu dem ñibbi boobu de moo gën a yaatu de. waaw xam nga wax yi léegi moom. ah léeg-léeg noonu. wax maanaam moom léeg-léeg nga taxaw ci léeg-léeg nga taxaw ci jataay ñu nga gis nit ku wax loolu. pour moom tamit dafa seede loo xamante ni dafa baax ci moom parce que da ko dund ak moom. waaw pour moom ah la foogoon ne lu baax la ndeysaan man daal di jël daal jaaxal imam moo képp ku xam lu baax ci moom nag moom tamit mu wax lu baax. ah li mu seq ak moom ci teranga. ki mu seq ak moom teranga tamit. ki tëdd nii ku baax ngi nii. boobu teranga sangaram du sangaram bu génnee sangara ñëpp ko doy na waar de. gis nga bu génnee yamba ñëpp ko dugg. leer la de pour moom mu ngi may lu baax. moom mi koy seedeel lu baax. moom ci lu baax. ñu ne ko toogal moo tax est-ce que sax waruñu defal paroor yi di wax ni. voilà ñi xam ci moom lu baax li yàlla bëgg. loolu daal préciser boobu parce que nag gars yi. parce que bul foog ni imaam rek lañ seqal. am na keneen ku ñu seqal tamit. waa ji tamit pour moom def na lu baax noonu parce que mu ngi koy seede. dafa mu am solo moo tax oustaz moo dafa am solo bu génnee àdduna nañ ko ñaanal sutura ko yóbbu ko point ku nekk sëy. loolu daal ay seede ay wax lii. kon d'accord nga ni loolu yëpp waruñu ko filmer léegi. yaa ngi ñëw de. maam loolu dafa garaaw. kon dafa garaaw de. di delloo. parce que nit dafa lëndëm. yàlla rek ko xam. ab moom rek xam boppam. ni ndayam xamu ko. baayam xamu ko.
nit jëkkëram xamu ko jabaram xamu ko coow li bëgg rek kenn xamul kenn liñ la woon rek la ngay téye. waaw kay xam nga lan la li nga ma woon wallaahi loolu la xam. mais yàlla nee na bali insaanu ala nafsihi basira nit li mu la woon mën naa moom melul noonu moom xam na ni mu mel moo tax yàlla ne ku ne xam nga ni nga mel effectivement. bali insaanu ala nafsihi basira te léegi nag li ma wax léegi ñun duñu ay waxkat yoo xam ne dañ leen di jël waxal ma surtout xam nga surtout. nit nan lay dégager lu nekkul ci moom nga bëgg ne nit waxal ma xam nga léeg-léeg mu daj léeg-léeg sax mu dal gars yi ci jataay yi ci programme yi man wax naa ko ma ne suñu programme yi da ngay gis programme yi ñëw ci tànt gis nit jug di waxal nit di wax ci nit ba après dañuy ko was kooku ne ko kii yow lay waxal moom du xam ne moom lay waxal non man li may wax nii daal na man damaa fekkee jataay tànt boobu dama faa toog maanaam benn waay di wax ci nit ki muy waxal laaj ma ka lay wax te kooku xamul ni moom lay wax. waaw xamul ni moom lay wax maanaam mbaax yi mu koy wax moom deful yooyu mais ku wet xam sa bopp moom mu may laaj ndax kii ku muy waxal ku wet xam sa bopp bu ñuy wax man mii maa baax te bu ma tëddee sama njëgënaay xam naa moom la ñuy waxal moom la ñuy wax dafa keneen la ñuy waxal fekk moom la ñuy waxal mooy wax kat te ba muy laajte kii kan lay waxal. waaw moom après muy laaj kii Sénégal kan lay ñoo wax fit de. ñu ne ko yow lay waxal. waaw ma ne ko yow la wala nga dem ci dëj kenn ñoo toog léegi sa wet ne leen ndeysaan diw barki démb rek ñoo nekkoon xaraam man loolu mas na ma daal toog yow yaa xaw ma ñaata jour barkaati démb ñoo nekkoon kii ki waxoo expliqué doon na xool ko ne ko yéen a nekkoon ndeysaan dëgg la kay xamuma ko ba ñu demee ba ci biir la xam li ma seq ak ndaw si xam circonstances yi mu génnee àddina xam na ni que 2 semaines avant kenn mënu ko woon gis boobu gàcce. waaye loolu lan la lan la en fait lan la lan la nekkoon moom après lan la waaw léegi xam nga damay problème Waree bi xam naa lan la nit war a mën a xëccu. après lan la. mais koo xamante ne barki démb malakal moo di buy ñëwaat yàlla na jël ñu nekkoon ak moom nga xool ndax yow doon di ko jël yaa gis ku daw te gis na nag loolu bu ko waxoon fi toog bu yàlla ne woon ku ne rek la daa nekkoon ak moom dama lay jëlaale maam da ngay gis ko xam dina ñëw ne man xaw ma ki dee dee nañu ragal xawaluma ko dara ñeme wax mais déet ñun dañoo ragal dee ñeme wax ragaluñu dee de da ragaluñu dee de bu ñu ragaloon dee lii ñuy def ni yëpp duñ ko def wallahi lazim mais ñemewuñ ko nag parce que ala kulli haal ñëppay dem ñëppay dem ala kulli haal dafa leer bakkan bu ñam war nañ dund sàmm kàddu yi sàmmaat bu baax a baax nag suñu néew yi ñuy am ñu suturaal leen ñu suturaal leen d'abord ñu suturaal leen ba pare te ñu ñaanal leen yàlla nag yàlla jéggal leen incha allah waaw lii am na benn sëriñ bu ko doon wax waxee mu ne ñun sëriñ si amuñu sens parce que ñun kenn duñ ñaanal yàlla jéggal ñu ndeysaan yàlla ñu yàlla tas sa barke rek ngay mu ngi tas ci barke mu ne ñun sëriñ si amuñu jël sens seen barke yëpp séddale ko ndax kenn du leen ñaanal jéggal ay yàlla na yàlla taas ñu seen barke gi rek ñu wax waaw li ngeen am mu ne ñu moom séddale ñoom ko amuñu sens loolu la gis ndeysaan te li mu wax na dëgg ñàkk sens mooy nit ku dee te kenn du wax yàlla na yàlla jéggal ko ndeysaan ñàkk sens la maanaam nañuy wax yal na yàlla jéggal suñuy wayu dem yal na yàlla jéggal ñi dem gis ngeen saxaabatul kiram buñ leen tuddee lu ñuy wax ban baat lañ ci teg radiyallahu anhum mooy lan mooy yal na yàlla gërëm li amiin ak li ñuy baax yëpp nag ñaanal nga leen lool dëgg la yal na yàlla gërëm leen incha allah boo tuddee aw yonent lu ñuy wax salawaatullahi alayhi mooy yal na yàlla julli ci ñoom te jàmmal leen mbokk yi ku baax loo baax da ngay soxla ñu ñaanal la yàlla de ñaan kenn ñëpp ko soxla nañu ñaanal suñu néew yi te wàññi daal di bëgg a def ab bës ci néew daal jarul wuteeg bës ba dëgg yàlla man jàpp naa loola amul benn njëriñ daal ci am néew nga bëgg cee dem am ne yow ci nga bëgg a jaaree pour am bës loolu moom amul sens mu jural la bàkkaar bu rëy amul sens daal man loolu gis naa ne amul sens macha allah. jërëjëf ci waxtaan bi donc di jëlu bu ma la gis fenn ngay filmer day filmer de moom dafa mën a maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo site yooyu man bokkuma maa leen jàmbur moom di site yooyu moom di site yooyu moom yor na site internet dafa yor site internet de moo tax mu leen di kii il faut ma def ci kii investigation ndax amoon site non yor na site internet kii il faut ma def ci investigation man doomu ndeyam kay maa la ko mën a wax di jéem a bàyyi da nga tàggatoo bàyyi leen di jëlu
dafa louche nag ni nga ko gis dañuy la louche. man Penda yow yaakaar nga ni man dinaa bokk ci journaliste yooyu noonu yoo xamante ni voilà. non yi saboté waaw yi saboté fausse information yoo xamante ni attention. am na saboté la man formation Matar Sylla la yow xam nga loolu. oui. Matar Sylla mu formé kay moom yow xam nga du ma la ko nettali xam nga. oui oui. léeg-léeg ñu yar la nga jàdd gauche may ma. changé na wax ji de. non li am laa lay wax. léeg-léeg kilifa yar la nga génn jàdd ruq yow yooyu ngay def. changé nga discours. moo wala benn affaire nag balaa may tàggoo. ne leen ne ñiy filmer di dugal si seen site internet yi. d'accord baaxul. mais waxal ñi site yu mag yi maanaam yu télé yu mag yi nañu bañ a jël foofu tamit copier nag di ko publier ñëw seen page te ñoom demuñu. ah ñu ngi lay dégg. voilà demuñu sur le terrain léegi sites yi ndaw yi ñuy dem boo paree ñuy naan sites yi ndaw yi nii bàyyi leen di sàcc bàyyi leen di dugal ay dem ci ay dëj jàmbur di filmer boo paree ñi sites yu mag yi di jël foofu ay seen image di ko publier seen ci nañu bàyyi yooyu tamit donc lu baaxul lu baaxul bu ndaw baaxul bu mag non c'est ça. lu baaxul bu ndaw baaxul bu mag. waaw lu baaxul si site yu ndaw kay moom site bu mag yi baaxul ci moom tey site bu ndaw dañu wax ci moom bu ñu waxee si site yu ndaw dañu wax tamit ñi nekk site yu mag dañuy joxe information yu wóor nañ yoo xamante ne amul benn sikki sax voilà d'accord te di remercier téléspectateurs yi encore une fois. man dafa mel nañ ko da nga rafet ay reetaan quoi kontaan ci ñoom ci ñi safoo si waxtaanu askan wi fii ci sunu Label TV di leen jaajëfal bu baax waa di kontaan ci ñoom à la prochaine incha allah Penda. merci Boubacar. la oreille. buy wax ba xaw a ree nii day mel dañ ko naan yow dee reetaan ndax sa reetaan dafa rafetoo ree jaru ko. merci Banda. waaw maa ngi koy tuub ndax bëgguma ñu layoo ko fi mu toll nii damaa commencé tiit ndax jiit yeeg jànni ci pax yi. ma ragal ko lool donc nag li ñu fi waxtaanee tey lu ñu waroon waxtaanee la bu yàgg waaye comme oustaz dafa ñaan di nañu tuubal réseaux sociaux tuubal TikTok te léegi yow yaa ngi doxantu di gis ay vidéo ñu koy dagg di ko dugal bu yàggee dina tuub léegi nag li ñu fi jot a waxtaanee tey ci li nga xamante ne site internet yi ak yenn gars yi ñu ngi koy def influenceurs yi buñ ci yemee rek nañ ko daggaat xam nga bu ko defee ñu gën a partager bu yàggee mu tuub Sénégal gi réseau yëpp tuub donc nag ci kaw loolu rek waxaat joxante waat rendez-vous ba beneen àjjuma waaye daal xam naa ni lenn moom xam naa ko mooy kenn ku nekk boo tiimee néew wala soit ngay dem ci dëju jàmbur ala kulli al bés dina ñëw ñu teg la ci jàkk yow tamit te bor da nga koy fay ndax kullu nafsin saa yu xatil mawtin kullu man alayha faanin loolu yàlla moo ko bind ci alxuraan ala kulli al di nga ci jaar donc nag lu mën a am rek na nga rafetal bu sa yoon nekk ci néewu jàmbur site internet yi bàyyi leen di filmer influenceurs yi nga xamante moom wax nañ ko fi keroog ci rétrospective bi ñi ñu tuddee influenceur li ñuy influencer nay nekk lu rafet mais pas loo xamante day yàq askanu Sénégal parce que nag Sénégal toll na foo xamante ni dafa laaj defaraat rééducation la laaj mais pas di gën di yàq nañu moytu loolu te it yàlla defal ñëpp jàmm te ñun ñi nga xamante ne aussi tam ñu ngi fii di bay suñu waar yàlla suturaal ñu bañ a teg foofu suñu tànk. amiin sa jërëjëf waay. jërëjëf la oreille jërëjëf oustaz jërëjëf mbokk yi doon seetaan xanaa rek di leen doxaat dig daje ci beneen waxtaan oustaz ba bàyyi la nga tëj émission bi. macha allah rabbi Penda jërëjëf ci taxawaay bi. ñaan yàlla na yàlla maa ngi ñuy dajewaat. amiin amiin incha allah rabbi di jëlu jërëjëf macha allah rabbi ci yow it ni nga sësoo Penda rek bañ ko may dara ndax noonu am na solo parce que Penda gis naa mu ñëw rek bëgg laa song dal sa kaw dalin woo xam ne comprendre moo quoi mais noonu nga ko def am na solo macha allah jërëjëf yow ci taxawaay bi yàlla na yàlla gën ñu sàmm aar ñu ni nga ko ñaane léegi am na solo mooy yàlla na yàlla jubal ñu nit ndax sam papa daan na wax bu am solo daan na wax doom kuy yedde fexeel bu la kenn yedd loolu naa wax donc kuy yedde ñu naa mën a fexeel bu la kenn yedd kon ñu ngi ñaan sunu borom yàlla bu ñu kenn yedd sunu label yal na yàlla yëkkati ko yal na yàlla naatal ko yal na yàlla jàppale directeur may ko wér-gi-yaram mu mën di dem di ñëw personnel bi fi nekk yëpp di ko jàppale ci liggéey bi yal na yàlla taxaw seen i mbir ma teg seen nuyu ak seen ziar ci loxo soxna ay nuyu baale ñëpp géew ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi janoo woonu ñun yal na yàlla fajal la aju def ko ci réew mi muy jàmm ju yaatu ñu ngi jub ay élection yal na yàlla toftal jàmm toftalal ñu jàmm ci sunuy xel d'abord def ko ci sunuy xel def ko ci sunuy jëmm kenn ku nekk doxe ko ndax ni ma koy waxee rek jàmm moom du lu ñuy ñaan mais lu ñuy jëf la yal na yàlla dimbali ñu ba kenn ku ne jëf ko ba élection yi jeex ci jàmm
amiin kii jël te gën ci ñun yàlla na ko yàlla andi su ñëwee yàlla na jubóog réew mi la réew ma bëgg yàlla na ko def bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi rendez-vous bi incha allah aljuma lay doonaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh